Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Aujourd'hui, initialement, nous sommes adressés les articles partitifs après avoir accompli les articles définis et les articles indéfinis. Nous expliquons bien avant. Tay ñu ñëw li nga xam ni benn partie la ci ñoom di les articles partitifs muy al adat tajzia. L'article jiitoon nañu expliqué woon la définition de l'article. Ñu ne l'article est un mot qui détermine le nom. Il s'accorde en genre en nombre avec le nom qu'il introduit. Il y a 3 sortes d'articles. Article waxoon nañ ne mooy benn baat boo xam ne déterminer nom di ko gunge di topp nom bi ci genre ci féminin et singulier di ko topp ci nombre mooy pluriel ou singulier ou bien pluriel ou singulier, genre féminin ou masculin. am na ñetti façon article waxoon nañ ko du aajo ñu ci gudda profondément les articles partitifs moo ñu concerné aujourd'hui. L'article partitif est employé pour exprimer une partie d'un ensemble dont le total est indénombrable ou imprécis. L'article partitif dañ koy jëfandikoo ngir leeral benn xaaj ci benn ensemble. oui تعبيري عن جزء من الكل أو للتعبير عن جزء من الكل boo xam ni quantité bi duñ ko mën a limaale duñ ko mën a taxdi duñ ko mën a fixé wuñ ko ca biir ensemble la benn partie boobu la article partitif di ñëw di ñu ko exprimer. L'article partitif nag yi la du ak de la l'apostrophe de. Exemple, je mange du pain et de la salade. lekk boro salade. du ak de la gu da nga gis ni ñoom te article partitif. damay lekk du pain am mburu mi da nga ciy lekk mburu mi nga lekk benn partie la ci mburu mi yëpp. et de la salade aussi tamit noonu. elle a du courage. Voilà, ou bien avant loolu on utilise également les articles partitifs pour parler des sentiments ou de qualité chez une personne. L'article partitif dañ koy jëfandikoo ba tey ngir wax ci yëg-yëg wala qualité bu nekk ci benn nit benn jëm. Exemple, il a du courage. Na courage. Et de la patience. Courage, patience. benn muñ patience. kon loolu day nekk benn qualité ci nit wala benn yëg-yëg courage. kon loolu day rek ni article partitif dañ koy jëfandikoo juste ci ba tey yenn saa yi ñu koy jëfandikoo ngir wax yëg-yëg bi wala qualité bi nekk ci nit ki comme ça. On utilise aussi les articles partitifs avec des activités comme le sport et la musique avec le verbe faire. Article partitif ba tey dañ koy jëfandikoo mu ànd ak activités yi comme sport ak musique mu ànd ak verbe faire. Exemple, Kamal fait du tennis. day ànd kon verbe faire day def tennis activité la. Jamal fait de la guitare activité la. kon activité yooyu lay àndal des fois moo article partitif soit mu nekk sport activité la wala musique mais day ànd ak verbe faire. loolu defe naa ni leer na. Exemple ba tey ci activité yi mi àndal Kamal fait du tennis, Jamal fait de la guitare defe naa loolu utilisé woon nañ ko. Les articles partitifs mooy yan du yi waxoon nañ ko le nom masculin singulier lay àndal. Je mange du pain, je bois du lait defe naa loolu leen du aju di guddal. de la le nom féminin singulier lay àndal mu mu àndal lay àndal. Je voudrais bien de la soupe s'il vous plaît. Soupe s'il vous plaît. Exemple la ci de la bi nga xam ne ànd ak le nom féminin
singulier mais c'est vrai bien de la soupe rewani soupe kon non féminin singulier la dafa naan loolu leer la ak de l'apostrophe pour les noms commençant par des voyelles ou achemier de l'apostrophe ngi jëfandikoo ngir non yi nga xam ne ñu commencé de ay voyelles wala benn achemier il boit de l'eau il met de l'huile nga xam ni de l'apostrophe bi ànd ak o dafa am voyelle la anal de l'apostrophe wala ñu jëfandikoo ko de l'apostrophe mu ànd ak moo boo xam ne dafa am achemier dafa loolu na de tamit noonu le pluriel des noms vous mangez des fruits et les fruits des pluriel des noms j'achète des oranges dafa naan loolu leer la njëkk yàlla apostrophe mais ànd ak voyelle yi wala noo yi nga xam ne dañoo commencé voyelle dafa naan loolu leer la wala noo yi nga dañoo ànd ak achemier de l'apostrophe moom lay àndal loolu moom ñëpp xam nañu ko remarque nag am na ci dans les phrases négatives dans les adjectifs ou bien devant les adjectifs et devant les adverbes de quantité on remplace les articles participes par de ci kanam phrase négative yi ci kanam adjectif yi ci kanamu adverbe yi de quantité yi boobaa article participes dañ koy remplacer par de duñ wax du waaye de lañu wax waaye am na exception tuuti ñu bàyyi ci xel exemple bu dee phrase négative yi nga xam dañu leen dàq j'ai du pain ci négative bi ñoo daan je n'ai pas de pain doo wax du pain ba dee kon de pain am na changement exception am na ci nag il n'y a pas de changement avec le verbe être bu dee verbe être du am changement exemple c'est du sel bu waa ci négative bi dana ce n'est pas du sel nga wax doo wax de loolu defe naa ni c'est clair devant les adjectifs j'ai acheté des fruits dina ay fruits j'ai acheté de ces fruits de nga wax foofu devant les adverbes de quantité comme peu assez trop beaucoup combien adverbe de quantité yooyu noonu ci seen kanam fekkee ni article participe da cee nekk kon bu boobaa da nga koy remplacer par de exemple il mange du poisson adverbe de quantité bi daal di ñëw il mange trop de poisson ngay wax parce que adverbe de quantité moo fa ñëw moo tax da koy changer kon loolu defe naa ni leer na loolu moo nekkoon la leçon d'aujourd'hui c'est la correction d'exercice complète avec un article participe avec nga dugal ci case vide yi dans le jardin il y a loolu yaa koy compléter sa bopp sa compétence sa capable corriger li nga xam ne moom mooy exercice bi voilà defe naa la correction d'exercice bi defe naa leer nañ compléter kii dans le jardin il y a des roses et des kon noonu la demee exercice lu xel ma zara dina wax au revoir ay di leen fàttali ngeen abonné comme ça ñu ngi koy defee bës j'aime bës ci suuf bës cloche notification bi ne indil toujours li nga xam ne moom mooy vidéo yi bees yi voilà di wax au revoir dig daj beneen